billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu hayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama. bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. allahuma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin al abari billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bila tana. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di am mbégte ñëwaat fii ci sëñ Bousso Seck mu fas yéene waxtaan ak ñun ci lenn li nga xam ne ci mooy ngëneel ci salaatu ala nabi. loolu nag li ko waral mooy at mu jot dañuy waajal bisub salaatu ala nabi ci ay waxtaan ci kilifa yi nga xamante ni ñoo nekk ci yoon wi ngir ñu gën ñoo soññu ci li nga xamante ni ñu ngi ciy nab nabi. kon sëñ Bousso Seck ñu ngi lay jox nuyoo sëñ Bassirou Touré nga xamante ni moom mooy kilifa waa Keppangu salaatu ala nabi, di la jox nuyoo waa Keppangu salaatu ala nabi yëpp di wax rek ne ñi ngi waajal bisub salaatu ala nabi bi nga xamante ni at mu jot ñu ngi koy amal ren mu dëppoog le 13 décembre 2025. kon bis boobu la nekk di waajal ren nag mu am ak jagle muy ñu tuddee ko xasida ak muxaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma, muy ak jagle gu ci am. kon tey fii mbokk yi ñu ngi fii ci sëñ Bousso Seck ngir mu waxtaanal nañu ci lenn ci ngëneeli salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. kon dañ koy jox kàddu gi rek incha allah rabbi mu dikkal ñu ci ngëneel yooyu noonu ak lenn ci téere bi nga xamante ni moom lañ tuddee bis bi incha allah. aoudu billahi min ashaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai sayiduna muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi cheikh al murabbi wal gawsi al muraqi xaatimati al mujaddidina wa baqiyati al ulamaai al aamilina cheikhina wa sayidina wa mawlana wa sanadina muhammad ibni habibillahi al maaruf bismi abdullahi wa xadima rasulihi. gannaaw bu nu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Bamba xaadimu rasul sunu yaakaar àdduna ak alaxira cant gu nu méngaleeg sunu bépp noo ba ilaa yawmi diin. di boole nuyoo ak ziara bu nu tàmbalee ci kilifa ak murid yi muy Cheikh Mouhamadinil Muntaxa di ko ñaanal yàgg ak wér ak matal ay mébét ci liggéeyal Cheikhul Xadim te ànd ko moom di ko ñaanal njabootu Cheikhul Xadim gépp. di delloo ziara ak nuyoo ci mbooloo mi di ahlu salawaat te di ko teg ci loxo yi sëriñ Birima Gueye ak mbokk yi mu àndal sëriñ Mouhamadou Thiaré ak mbokki sëriñ Babacar ak mbokki taalibe yëpp. di delloo nuyoo bi itam ngeen joxal ñu ko kilifa gu tedd googu nga xam ne suñu wëllëre la te jiite mbooloo mi nga xam ne nii ñooy julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam. xam naa lu am solo lool ba solo si jéggi dayoo li sëñ Moussa Ka doon wax naan lu baax du baax ba weesu baax Bamba baax, waaye su fekkoon moom ak baax mënees na ko romb ñëpp xam ne sëñ Tuubaa romb na ko. lii itam noonu la demee, dafa nekk xayrul ibadaati, maanaam jaamu yàlla yëpp moo ci gën. loolu incha allah bu mu ñëwee ci bayaan bi muy bëgg def nii dana ci leere. amul lu mu nuróol ci jaamu yàlla, amul lu mu yamal ci jaamu yàlla moom julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu itam lay ci am yu baree bari la, ñaare waxtaan yi dama ko ci faral di indi lu bari lool te yu fees la. bi ci jëkk rek mooy mën ngaa wax ne mooy jaamu yàlla goo xam ne suñ boroom daf koo digle ba noppi nag moom ci boppam mu di ko def. loolu amul benn ci anwaa'ul ibaadaat yi boo xam ne am na ci. inna allaha wa malaikatuhu yusalluuna ala nabi yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. loolu suñu borom wax na ko ci suratul ahzab nga xam ne kon jaamu yàlla goo xam ne jaamu yàlla yëpp suñu borom da koo digle waaye defu leen. kenn ku nekk xam na ne yàlla moom du xaj, du julli, du woor, du natt azaka. léegi nag salatu ala nabi la yàlla wax ne moom ak i malaakaam ñu ngi koy def ba noppi ne gees way gëm yi ahlul iman ne leen yéen ñi gëm yàlla di leen julli ci yonante bi sallam te di sëlma. loolu bokk na ci ngëneel loo xam ne rawe na ko bépp jaamu yàlla budul moom yàlla da koo digle waaye yàlla def ko. beneen bi ci topp mooy jaamu yàlla yëpp dafa bu ci ne dafa am lu koy yàq, salatu ala nabi dara du ko yàq. loolu itam beneen jagle la. bi ci topp bu ñetteel bi mooy bépp jaamu yàlla bu nit def ba mu yegg ba yiwu tege ci kanamam su tooñee weesuwul ñu sisir ko fayee ko keneen ba mu des salatu ala nabi. kon loolu beneen gëneel la. bi ci topp mooy jaamu yàlla la goo xam ne amul mag, amul ndaw, amul góor, amul jigéen, amul kenn ku ko mënta def.
amul benn barab buñ ko mënta defee amul benn barab bu koy yàq wala buñ ko defee suñu borom du ko nangu loolu jagle salaatu ala nabi sëriñ bi wax na ci masalikul jinaan di wax naan amma salaatuna ala nabi muhammadin xayri bani luwayi fa huwa ajalu ma tamassakta bihi baada aada il fardi faltantabihi xad nasa cheikhuna sanusi alsharif radiya anhu dahar rabbuna latif bi annaha tugni an il murabbi li jazbihi lfata li xurbil xibbi nee na nga xam ne julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën lépp loo xam ne da nga ko jàpp gannaaw boo jullee boo defee jooxee farata yi ba noppi te moom ci farata yi la bokk ndax bul fàtte ne suñu borom moo ko digle kon mu bokk ci faraid yi ba noppi nag nekk njaal bi mook sunnan yi loolu itam lu kawe la maanaam yi ñu digle muy farata mu bokk ci ba noppi bu farata yi jeexee nga ñëw ci sunna yi muy njaal benn gi gën yëpp ajalu maa tamasakta la suñu wax mu gën a màgg lépp loo xam ne da nga ko jàpp baada aada il fard yi gannaaw boo jooxee farata yi ba noppi faltantabihi na nga ci yeewu daal di wax ne nag door a tàmm ne di wax ci ngeneel yu bari daal di wax ne julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallama day far ay bàkkaar suñ boroom di ci jéggale wax ne day leeral biiru nit ki ak bitéem day tax nit ki texe day tax nit ki sori ak ñàkk lim ci yu baree bari yoo xam ne yu bari la wax ne képp koy def mucc na ba mu demee ba ci mujj sax dafa wax ne inna allazi xawat min al manafihi huna wa hana faata jamal jami inna allazi xawat min al manafihi mu ne julli ci yonente bi sallam li mu làq ci ay njariñ huna fii ci àdduna wa hana ak fële ci alaxira faata jamal jami maanaam faat na booleeg dajaleeg aji dajaleeg maanaam amul kenn ku mën a bind ci ab téere ba lim ngëneel yi nekk ci salaatu ala nabi amul ci aj jataay yi waxtaan yuñ ko mën a waxe ba mu jeex amul fenn foo xam ne nit mën na faa toog di wax yiw yi ci nekk ba mu jeex kon lu dul jeex la loolu nag bari na bari waaye boo xam ne kenn xamul nu mu toll waaye bu ñu ñëwee nag ci jëmmi Sëriñ Tuubaa moom ak ni mu koy defee jëmmi Sëriñ Tuubaa wuute gi mu wuute ak maadixuuna yi waaye wuuteeg musalluuna yi ma xam ne mboolem ku ma sa tagg yonent bi sallam baa nga julli ci moom sëriñ bi wuute naag yow na nga ko defee loolu danaa ci joxe misaal donte salaatu la ñuy waxtaane waaye ñu tànn salaatu téere bi nga xam ne mooy muxaddamatul xidma ñu tudde ko jataay bu màgg bi wala bis bu màgg bi muy téere boo xam ne sëriñ bi ci tàmbali rek dafa wax ne billahi lazi laa ilaha illa huwa alxayyul laa ilaha illa huwa alkarimul alimu xayaati wa mamaati wa xarakaati maa sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam maa ngi giñ ci yàlla sama dund ak sama faatu maa ngi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sama yëngu yëpp ak sama dal yi loolu ci téere boobu la ko wax donte def na ko ci dundam gépp waaye ci téere boobu la ko waxe léegi bu ñu xoolee muxaddamatul xidma itam sëriñ bi da ko tudde lu ñu jiital ci ab liggéey sëriñ bi dafa bokk ci saalixoona yi dafa gane jamono rek fekk jàng alxuraan yàlla digle julli ci yonent bi sallam mu di ko def waaye muxaddamatul xidma nag bi mu nekkee xaadimu rasul bi ñu ko tànnee mu am maqaama xaadimu rasul mu tàmbali nag di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne liggéey boobu la wax ne ci la ram moo xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba duñ dem sawara xam ne bi muy dem ci géej gi loolu moo taxoon mu dem su borom da koo tànn def ko xaadimu rasul gis nga buy wax naan sababu gaybatiya an allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi li tax ma dem ci géej gi mooy suñu borom dafa namoon ma làq daraja bu rëy ci moom waaye ma nekk ramukatu mbindeef yi waaye ma nekk liggéeykatu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne bu mu dem ci géej gi sax faraliyal kitaabu wal islaamu wa ummatul maahi fala ulaamu alquran dafa daw làqu ci moom ak l'islam ak xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon joti ci géej gi moo tax yoonu géej gi liggéey bu réerée la wax ne bi muy dem ci géej gi itam dafa wax ne sudul woon lawlal quran lawlal quran wal hadis wa manafi al muslimina maa bettu fi dunya laylatan wahida su dul woon alquran ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak jariñ jullit ñi benn bis rek du ma ko fanaan ci àdduna léegi nag bi muy dem ci géej gi nag nga xam ne loolu moo ko taxoon jóg téere bii di muxaddamatul xidma ci la ko sëriñ bi liggéey muy njaal biinu bi ñu ko tànnee def ko xaadimu rasul xam ne loolu bokkul ak bi sëriñ bi bokkee ci saalixoona yi doon ko def ngir yàlla da koo digle ci isnul am ñëpp la ko digal waaye nag bii ko sëriñ bi di def nii mooy dañ ko digal ci isnul xaas waaw nga xam ne muxaddamatul xidma mën ngaa wax ne mooy termini su salawaat mooy salaatu fi mu yem loolu sax bokk na ci lu gën a yéeme nga gis sëriñ bi di ci jëfandikoo ci ay xeeti salawaat yoo xam ne doo ko gis ci yeneen téere yi waaye nga xam ne loolu du arab boo ko seetee da nga gis ci biir muy wax muhammadin min asmaihi miis muus faasa xabanta ximyaata mawda nga xam ne yooyu al ikilil yooyu duñu arab loolu bokk na ci luy wane ne téere bu kéemaane la incha allahu danañ ci def bayaan bu yaatoo yaatu waaye jëmmi salaatu rek sëriñ bi ni mu ci wuutee ak mboolem musalluuna yi
bu ñu seetee dama la koy wax day def tadaaxul ci diggante julli ak salaatu loolu day wane mahabba Serigne Touba ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam maanaam ni mu jiitu ñëpp ci bëgg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam muy cofeel gu metti googu ko jàppoon ba muy wax naan gharixtu fi bahri mahabbati rasul wa artaji minhu rida wal xabul lab naa ci géejug bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam sakartu min xamri mahabbati nabi wala azalu fi sana bin mut nabi damaa man di ci sangaras bëgg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam du ma dañ di xaabaabal fu gaa yi yem rek man ma romb ko ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel googu ko jàppoon ba muy wax naan alalladi liqa'uhu li ahab min fiddatin wa min jimalin wa zahab koo xam ne jug dugg ci mbedd ñu daje jàkkaarloo moo ma gënal ñu takk ay gétti giléem jël ay ndam bi wurus ak woor jox ma ko daal di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi la amru rabbiya mazarul mujtaba ahabu li mil il ardi zaba mu ne dem tiim barabu yonent bi sam ziyaare ko rek moo ma gënal ñu jël wurus duy ko adduna ba mu fees ak suuf si jox ma ko loolu wax na ko yaminu rabbiya mazarul mujtaba ahabu li ahabu mil il biladi zaba maa ngi giñ ci ndeyjooru sama borom ne ziyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma gënal ñu duy suufi adduna beeg dëkk yëpp or di ma ko jox léegi nag cofeel googu ko jàppoon day feeñ ci sëriñ bi buy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni muy wuuteeg musalluuna yi waaye bu koy tagg itam ni muy wuuteeg maadixuuna yi loolu yëpp day feeñ ci biir boo seetloo day def tadaxul lu yéeme la boo seetloo jëzbu ak mawaahibu ak muxaddamaat yooyu ay jëzb ay xasida la yu ñoo xam ne sëriñ bi da leen a bind ci madxu yooyu ay am daax lañ boo seetloo da nga gis sax tàmbali mawaahibu day wax mawaahibu naafi fii madaihi shaafi madaih mooy jamhu madxu mawaahibu naafi maanaam ay may yu am yu jariñ yu am njariñ waaye fii madaihi shaafi ci tag ji aji ramu ji ashaafi kii ramu mbindi fi kii te mooy yonent bi sallam mooy ashaafi mooy aji ramu ji nga gis muxaddamatul amdaax fii mazayal miftaax muxaddama mooy lu ñu jiital al amdaax gis nga jamhu matxu la defaat foofu fii mazayal ci may al miftaax ki nga xam ne mooy caabi ji yonent bi sallam la wax ne mooy caabi ngënee li suñu borom yëpp lépp luy yiw yonent bi sallam moo koy ubbi fii mazayal miftaax ci may caabi ji ki nga xam ne mooy aji ubbi léegi yooyu ay tagg lañ waaye li ci gën a yéeme mooy boo xoolee jësu da ngay gis sëriñ bi ci xasida gu mu def ngir tagg waaye ni mu bëggee yonent bi sallam ak tadaxul bi ma lay wax ci salawaat da ngay gis ci biir xasida gi day dem ba yàgg mu am salaatu yu bari salli ala manin jaal xutbul wujudihi nahal wa alihi zawi nihal gis nga salli ala man juila xayru nabiyin fuddila xiina abunan jaddala fii taynihi nga xam ne foofu fii salli ala lay wax am na foo xam ne yaa rabbana salli ala lay wax salli wa sallim yi bokkut ak yaa rabbana yi bokkut ak salli ala yi nga xam ne yooyu yëpp ci genn xasida la te xasida gi du xasida ak salaatu xasida gi xasida ak mat léegi gis nga kon tadaxul bi ñëw na ci salli wa sallim yaa xadir ala sirajika al munir wa huwa al bashiru wa nadir bi niqamin wa niamin yaa ayuha nabi inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ila allahi bi isni wa sirajan munira aaya ba la jël def ko foofu salli wa sallim yaa xadir ala sirajika al munir wa huwa al bashiru wa nadir bi niqamin wa niamin salli wa sallim na nga jullite sëlmal yaa xadir yow mi nga xam ne yaay borom dogal bi lépp lu am yaa ko dogal salli wa sallim yaa xadir ala sirajikal munir ci sa lamp bu leer bi wa huwa al bashiru mooy aji bégle wa nadir bi niqamin wa niami wa huwa al bashiru bi niami wa nadiru bi niqami waaw wa huwa al bashiru mooy bégle bi niami ci ay xéewal waaye wa nadir mooy xuppe bi niqami ci ay mbugal gis nga aaya bi la jël gis nga tadaxul boobu te boo seetloo xasida gii ñuy waxtaane xasida ak madxu la waaye xoolal salaatu yi ni mu ci bare léegi loolu dafa moo tax ba sëriñ bi da ngay gis am baax ak salawaat da koo def tadaaxul loolu ñàkk sago ci yonent bi salaam moo ko waral nga xam ne fi ne ku dul sëriñ bi tey ji bu tàmbalee salaatu képp lay def bu tàmbalee matxu képp lay def waaye sëriñ bi bu tàmbalee salaatu matxu bu tàmbalee matxu salaatu léegi loolu kéemaan bu yéeme la ci sëriñ Tuubaa ni muy liggéey ci salaatu ak wute gum ci wute ñëpp boo seetloo ci boo salaatu yi da ciy génne daraja yonent bi sallam def na ko ci xasida gi ñuy wax muxaddamatul xidma da koy def lu bare bare xoolal allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin saahibil mi'raj nga xam ne kon kooku al israa wal mi'raj moom moo rañaanoon yéeg dem ci borom subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir saahibul mi'raj léegi loolu aw tàgg la gis nga day julli waaye ci biir julli gi war na na yonent bi sallam may gu ko yàlla may ak kaweel ak daraja boo xam ne moom dong moo ko wéetoo allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin sahibil buraq bu ñu waxee loolu yonent yi bari nañ waaye buñ ne kuy borom al buraq nga xam ne yonent bi sallam moom allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin sahibil maqamil mahmud
nga xam ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko moom saahibi shafaatil kubra te loolu yëpp boo demee ci muxaddamatul xidma bi sëñ bi da ko def ci biir loolu da ngay gis ne kon niki noonu ci biir madhu buy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay gis da koy tagg di wane ci ay moom ay daraja boo seetloo ci am na ci xasida yu gàtt yi boo xam ne da ciy wax naan huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al habibu wal imam wa dalil lam yabdu mislu Mustafa Muhammad ci ba muy bëgg a jeex huwa nabiyu wa rasulu wal xalil wa huwa al habibu wal imam wa dalil léegi xoolal benn way juróom benni maqaama yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugal na ko ci biir benn way bi benn way kese huwa nabiyu tagg na ko ci an nubuwatu war rasulu tagg na ko ci risaala huwa nabiyu wa rasul wal xalil maqaamatul xalil ya tagg na ko wal habib maqaama habib ya tagg na ko wa huwa al imaamu wa huwa al habibu wal imaamu wa dalil al imaamu mooy wax na ko ci al imaamatu nga xam ne mooy ak njiit la anta imaamu rusli xad jaa annahum talaaxawka fi l israai wal kullu xad salla labista ziyaabal majdi wal fadli wal ula wa fiika min al axlaaqi maa ajazal kula fi ne li may misaal ci bayit bii nii ba mu indi ma ci baatu imaam bee laata muy jeex indi na ko ci xoolal labista ziyaabal majdi wal fadli wal ula tagg na ko ci al majdatu wal fadliya tagg ko ci al ulwiyatu nga xam ne loolu ci benn bayit bi lay doon loolu lu ko gën a kéemaane amul xoolal fii nabiyu rasulu xalilu habibu imaamu dalilu ci benn way bi léegi noonu nag sëriñ bi dafa nekk ci ay kéemaan mooy ajaibul xat li muy wax naan karamati xattu yadi sama mbind mooy sama karaama nga xam ne lu yéeme la ci def karamati xattu yadi fii xidmatil muayyadi karamati xattu yadi bila xurur wal xattu li yaqudu afdalal burur mbind mi ngën ji yiw la ko indil boo seetloo da ciy def ay kéemaan yu bari bari nga xam ne salatu ala nabi sëriñ bi ni mu koy defee nu yéeme la wuute ceeg mboolem ku ñu mas a xam ci ñi ko jiitu woon mu am ci ak jagle loolu itam wax na ko dafa wax ne zikru nabil Mustafa bil madhi aw bi salaati xismati wa ribhi tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko tagg ak di julli ci moom mooy sama cër sa mooy sama tonu maanaam ci laa rawe ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne inna awla naasa bi yawmal xiyaamati aksaruhum alayya salaatan ki gën a yaay ci man ci nit ñi bés penc mooy ko ëpp lu mu julli ci man te gis nañ ne ëpp loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ëpp loo ko tagg loolu Cheikh Ahmadou Bamba moo ci raw ñëpp loolu moom yàlla loolu la dogal te ñëpp ko nangu nekkul lu lënt ëpp loo julli ci Mustafa sallallahu alayhi wasallam ak ëpp loo ko tagg moom moo ko def ànd ak loolu yëpp sax moom xeeb na lim ci def day dem ba yàgg te waxoon na ne mboolem taggkat yonent bi sallallahu alayhi wasallam lott nañ ci taggu laakin wana dahara an amdaihi shuara wan yal asaabihi an masin li jër mi sama nee na nit ñi ni ñu lotte ci taxaw fi tàllal sa baaraam mu laal asamaaw noonu la ñu lotte ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jox ko ak xam ba egg ci dëgg-dëgg li mu yàlla waaye ànd ak loolu yëpp nag moom mi ci man daa dem ba yàgg sax mu naan laakin ajastu amal tamastu wa ma madaftu kannu balay gaara midaadi xaara fuaadi amati haadi lil budalay fa kayfa ahwi madhan li muxyi wal madhu muxyi lilu xalaay moom mi nga xam ne moo ci raw ëpp ci lu mu ci def daa dem ba yàgg mu naan man sax lott naa ci li ma bëggoon a def mu defatuma ko li ma bëggoon a def sax defatuma ko li ma def sax tollut ni ñu xeluñu dëgg-dëgg li ñu def wa ma madahtu kannu balaa yi nabil jamhu nabil annu balaa mu ne man sax taggeewu ma ne ñu xeluñu def daal di wax ne waaye nag ànd ak loolu yëpp nag xaara mi daa di sama daa moom ngiis na xaara gëlëm na fu aadi sama xol an mat yi haadi ci tagg aji ginde ji lil bu dalaay jamhu badal fa daal di wax laaj mel ni kuy laaj boobu nag fa kay fa ah wi naka laay laqe maddaxan li mux yi tagg ki nga xam ne day mooy muhyiddin moo dundal diine wal maddaxu mux yi te moom tagg ko day lottal liloo xalaay ñeel ñi xelu ñëpp ñi ëpp ay xel ci àdduna tagg yonent bi sam da leen di gëlëm loo da leen di lottaloo mënuñoo egg ci ngëneelam yi mu amee ñu xam ko man caa jaar te moom moo ci man waaye nag dañuy gis ne ci moom ngay fekk koo xam ne tagg yonent bi sam ak julli ci moom da koo boole waaye wax ne moo di ab cëram yàlla da koo tànn wax na ko ci ay barab yu bari bari ñu waxee ne tudd yonent bi salaam di julli ci moom ak di ko tagg mooy sama cër te ci laa tonoo ci laa rawee ñëpp waaye wax na itam am na geneen xasida goo xam ne ci day wax ne alhamdulillahi bila nihaaya cant ñeel na yàlla gu amut ab yamuwaay kamaluhu shukru bi xayri gaaya ni ko ngërëm ñeele go loo xam ne amul yamuwaay wasalawaatu bi xayri adadi ma salaami ala muhammadi ay juleema ki sëlmalam yàlla na nekk ci yonent bi salaam yoo xam ne du yam fenn wa baadu ginnaaw bi nag nga ne tekk di ko déglu mu taarif boppam daal di wax ne moom mooy kan fa inna nii li zil jalali abdu mu ne man kat jaamu borom màgg gi la man jaamu yàlla tawhid ba ñëw na waaye wa xaadimun lil Mustafa Muhammad ma nekk liggéeykatu Mustafa bil madhi wa salaati tulal abadi ci di ko tagg ak di julli ci moom diirub jamono léegi nag loolu nag mu def ci loo xam ne kenn mu defu ko ci àdduna léegi njariñ yi am salaatu ala nabi am na nga xam ne dafa
dafa mën a defare bokk na ci sax nga gis Sëriñ Tuubaa wuute ak yeneen borom ngir yi masaayix yi nga xam ne dañoo mooy borom turux yi mooy bépp tarixa bu doomu aadama bokk su fekkee ne jëloo wird wa daanaka waa tarixa ba moom limaale wuñ la ca yoon la fi ne yoonu murit kese ngay gis ku bokk ci yoon wi di jàng xaside yi ay fuyoo daat di ko dugg mu fees dell ak ci leer ba nga xam ne maanaam boo ko ne jàkk xam dara rek boo ko ne jàkk xool xam ne kii dafa fees rek ak i lanwaar te fekk moom laalul sax kurus wirdut nga xam ne bu ci boole woon sàmmonteeg maxuus moom day lu doy waar lay doon waaw léegi loolu bokk na ci bindi sëñ Tuubaa ni mu feese ak salatu ala nabi ngëneel yi mu am ak ni muy defare sëriñ bi doon ko lim noonu léegi nag moom mu fees dell ci bindami bu jógee ngir salaatu day dem ba yàgg mu dugal ci matu waaye bu jógee ngir matu sax salaatu yaa nga ci biir loolu fees dell ak mbindam sëriñ xasida gii nag nga xam ne moom lañu tànn mooy muxaddamatul xidma xasida gu yéeme la gu yéeme ni ma ko waxee ci bidaaya bi mooy sëriñ bi def na ay téere yu baree bari waaye téere bii moom bi nga xamee ne su borom tànn ko def ko xaadimu rasul ñu signeel ko accord liggéey bi jot nag nga xam ne daa jóg ngir mission nekk missionnaire li mu njëkk a def ci salaatu mooy muxaddamatul xidma léegi loolu moo tax téere boobu jéggi dayoo ndigalul boroomam la ko defee bokkul ak ndigal loo xam ne ndigalul am la li yàlla digaloon julli ñëpp ñu war a julli ci alxuraan wax ko yéen ñi gëm yàlla di leen julli ci yonent bi te di ci sëlmal loolu yàlla génnewu ci kenn waaye yoonu mujj wi nag suñu borom moo ko digal ngir mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi nag di ko jox anwaaw salawaat yi xeet yi ni muy jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy lutu mu rànke loo xam ne doo ko gis ci mbindum keneen ku dul Sëriñ Tuubaa moo tax téere bu yéeme la incha allah xam naa dinañ ci waajal lu yaatu ci téere bi ba xuus ci loolu amoon nañ ci pas-pas sunu borom mii def lu ko soob dëppale mbir yi kuréel gi tudde liggéey bi muxaddamatul xidma moo tax kon loolu incha allah moom ci liggéey bi lañ koy jàllale dinañ ci waajal yeneen jaraay bu yaatu incha allahu rabbal alamin billahi alladi la ilaha illa huwa alkarimul alim حياتي ومماتي وحركاتي وسكناتي مع سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم